الحمد لله الكريم في المنان على افتخار بفرود وسنن سكرت لحنه الحمد لله رب العالمين نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وقدوتنا محمد بن عبد الله سيد الجن والبشر وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اهتدى بهديهم واستنى بسنتهم إلى يوم النشر ورضي الله عن جار البديع وعجب الكون مولانا أحمد الخديم كان له بكرمه الباقي الخديم الذي قال علمت الأبرار والفجار bi annani li dil baraya jaaru mbokki jullit yi mbokki taalibe yi tey ñu del siwaat ak yéen nag ci seen jotaayu bopp Jotaayu Mouride Sadikh mu jëm ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa fii ci seen YouTube Gaydel TV tey nag ñu tànn genn xasida ci xasida sëriñ bi fas yéene ci jàng tuuti rek mu ànd ak jamono muy xasida Matlaboul Chifaai nga xam ne wax nañu sëñ Touba mu ngi ko taalifee Daaru Salaam xam ngeen ni sëñ Touba xaside yi mu doon taalif mu ngi ko doon def ci ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li sëñ Moussa Ka wax ni la yonent bi daawul bind te xam bindatil araf te sut ñëpp loolee tax mu woyloo sëriñ Touba xaside ak Matlaboul Chifaai nag circonstances yi taxoon sëriñ bi taalif ko bokk na ca lu mel ni tawat joo xam ni daana ko dal nga xam ni bu masaana dal ci jëmmam du mën a yëngal benn cër wax nañ ni jamono yi mi taalif Matlaboul Chifaai booba tawat ji ko dal lenn rek lañ ko mën a tollaleel man da xel ko muy sukuraatu ndee ndax métti nga xam ni baaraam sax sëriñ bi mënu ko yëngal wax nañ ni bi mu koy taalif sonaaw bu so radiyallahu anha di wajur Cheikh Mouhamadoul Fadil moom la woo di ko dicté muy bind xasida gi ñu bari ci muarrixuuna yi loolu lañ saxal te mooy li gën a siiw nga xam ne bi mu koy bind matlaul xasida gi rek matlaul xasidati moo nuy xamal ne am na tawat ju daloon ci kawam mu tàmbale ko ci hada Matlaboul Chifaai ndax booy way sëñ bi day sàmmonteeg li ñuy wax sajon li mu wax ni bi xormatil Mustafa man sirtu xaadimuhu bi nazmi wa nasri sajaan suma misana del wax ni imaami alladi sayratani qaadiman lahu bi nazmin wa nasrin waltu nawir biil xalba nga xam ne bu fekkente ni nazmu la moom mooy am misaan muy baxaru yoo xam dañ ko ci peese waaye bu dee saju la ay daaneel yu nuroo lay doon loolu mooy li mu ni hada Matlaboul Chifaai doo wax Matlaboul Chifaai yi waaye booy dugg ci xas da nga naan hada Matlaboul Chifaai fi tawassuli ilallahi taala bil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam nga xam ne lii koy sàkku ci boroomam chifaau la mu def ci tawassul nag jaaree ko ci nga xam ni moo gën ci wasila yi muy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci tàmbali xasida gi tamit ci bayit wu njëkk wi rek wane na ni tawat ji am ci àddina moo xam tawati biir la moo xam tawati biti la kenn wàccewu ko ku du suñu borom tabaaraka wa taala nga xam ni lii am ci xew ci jamono ji tey muy mbas mi xew day mën a tàbbi ci bayit woowu muy lan hamdan li munzili dana wa daai wa munzili chifaai wa dawaay sëñ Tuubaa dafay sant suñu borom tabaaraka wa taala mi maa ngi sant ak cant ñeel na ki nga xam ne moo wàcce ak danaa mooy songoŋ ci wolof songoŋ nag mooy tawat joo xam ni dee su ko mën a gis mooy li ñuy wax virus doo ko mën a gis daa nag mooy jàngooray juñ mën a gis nga xam ni tubaab mën na koo faj moo tax mu teg ca wa munzili chifaai wa dawaay yàlla mi wàcce jàngooray songoŋ wàcce jàngooray daa yàlla moomu day wàcce
saafara shifa danaa moo ko moom dawaa nag mooy ay garab tubaab yi loolu moom daa moo ko moom waaw kookoy kan mu ne man amara al ibaada bi duaay li yatfahu bi ani balaay sëriñ bi foofu wane na ni gis nga am na jàngoro joo xam ni su wàccee ñaan rek ci man dara ñu ne ko bindal mu ni mooy suñu borom moom may sant mooy ki nga xam ni moo digal jaam ñi ci ñu ñaan ko ngir lan ngir ñu mën cee jëñ balaa buy wàcc muy mbas ni ñu koy wooyee ñii di ko wooyee alwaba ñii di ko wooyee balaa ñii di ko wooyee mbas waaye sëñ Tuubaa nee na ñaan rek moo ko mën a dàq moo ko mën a jiñ li yadfa'u bihi anil balaa yi nga xam ni lii am ni tey ci jamono gannaaw bu ñu defee sabab yi te mooy jaar fi ñu war a jaar ci wàllu moytu fagaru ni ñu ko médecins yi digale docteurs yi ni ñu ko digale ginnaaw ba nag li wérte wóor mooy ñaan moom rek moo mën a fekk balaa yéen foofu anil balaa yi sëñ Tuubaa gis nga mu jaaree tawassul gis nga fi mu jaaree tawassul gi summa ala man xay summa za marad yabra bila butin wa faasa bil xarat mu ni topp nag maa ngi wax ne yal na yàlla jëmale ci ki nga xam ne saa bu ma saa laal ku feebar ak tawat ju mën a doon day wér mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax nga gis ci bind mu naan shifaa u jismi wa shifaa u xalbi muhammadun sallallahu alayhi rabbi sëñ Tuubaa moom dafa ne sama saafara yaram ak sama saafara xol moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp moo ci am agsi waaye keneen amu ci agsi waaye foofu dafa ni maa ngi julli ci nga xam ni saa bu laalee aji feebar summa alaama xay su masa zamarat saa bu laalee aji feebar ak yow da day wér ca saasa bilaa bu in ci dul yeexe mu am la mu bëgg kookoy kan mu ne muhammadin tabibina al hakimi azka salaamay rabbina al karimi mooy yonent bi nga xam ne mooy muhammad turam mooy muhammad mooy sama médecin bi gën a xereñ ci médecin yi yal na yàlla lool ci moom teraanga boole ci saxaaba yi wal aali wa sahbi zawil alaay maxtaaji zul asxaami li shifaay salaatu boobu nag ak salaamu boobu nag feek ku feebar mu ngi soxlawoo saafara yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye lam ca teg moo nu wane ni am na lu tawat ju metti ju daloon ci kawam ba tax mu taalif xasida gii mooy hada wa inni l yawma du aw jaayi mubtaxiyan awnal mujibi daayi waaw tey jii yëg leen ni tey borom mi méttit laa nag ku ànd ak méttit yu tar laa waaye nag du ma ko jaare ci kenn lu sàkku ndimbalal ki nga xam ne mooy wuyu aji woote ku ko ñaan mu wuyu la mooy suñu borom tabaraka wa taala wa ashtaki ilayhi ma min ad-darar xat ma sanni xata arani muxtadar ad-darar ci arab mooy al maradu mooy feebar moo tax mu ni maa ngi jàmbat ci ki nga xam ni wa ashtaki ilayhi ma min ad-darar xat ma sanni li ma dal ci feebar ki ma koy jàmbat ju kenn ku du suñu borom tabaraka wa taala waaye li ma dal maa ngi leen xamal ni arani muxtadar mooy koo xam ne egg toll na ci sukuraat di génn àddina tawat ji sëñ Tuubaa nee na àgg na foofu ata araani muxtadar mu jaar suñu borom tabaaraka wa taala kañ ko yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana juróomi yaa rabbana yooyu wax nañu sëñ Tuubaa mu ngi ci jublu julli juróom nga xam ne saa bu ko defee moo mën a woon ci julli suba dañ ko koy defal ci yaa rabbana ju njëkk ji secret bi ne woon ci julli tisbaar ñu defal ko ci ñaareelu yaa rabbana bi julli takkusaan noonu timis noonu gee noonu mooy waral lépp ci yaa rabbana yi mi indi juróomi yoon mooy ñaan yàlla secret ba nekk julli yooyu yàlla defal ko ci yaa rabbana yooyu noo tax mu ni ba mu koy jeexal mu ni idfa durrana yow yàlla na nga dàq suñu feebar mu dem bi jaayi xayril alamin al akrami summa bi yumi ramadan al azami gis nga mu def tawasul ne na nga ko dàq nag ci darajey ngën ji mindeef ak darajey yoon weeru wii nga xam ni mooy weeru koor kon xamal nañu ni xasida gii mi ngi ko defoon ci weeru koor waaw summa bi yum ni ramadan al azami mu jëfandikoo yallaahu ya rahmanu ya rahimu ya barru ya karimu ya azimu ixfir zunubana taqabal mina wax mi ximaana wa tajaawaz anna nga xam ni li jiitu ci tawasul mooy jéggulu suñu borom tabaraka wa taala jéggulu suñu borom tabaraka wa taala ci mboolem bakkaar yi donte moo amul bakkaar
waaye ñun moo tax mu ñun ñoo tax mu taalif ko moo tax mu ñu suñu borom na nga ñu jéggal suñu bàkkaar waaw te aaral ñu suñu kaaraange nga saytu suñu kaaraange suñu borom te nga jéggal nu lépp loo xam ne def nañ ko lu nu xam ak lu nu xamul waaw léegi nag ci biir tawasul gis nga wa anzilan ya rabbana xayra niam makaana ma naxaafu min sharri niqam lépp lu nu ragal muy ayu mbugal di ayu safaan nang nu ko remplaceel wàcceel ñu fa xéewal waaw makaana ma naxaafu min sharri niqam lépp loo xam ne tamit warees na ko tawasul ñaan ko ci biir xasida gi Sëñ Tuubaa ñaan na ko mu ay teggin ay ngëneel waaw ñaan yàlla musal ñu ci ay razaya ak yu bon yooyu yépp nga xam ne ba ci jikko yi nga xamante ni nit su ko jikkoo mën naa gàllankoor diggante mu boromam lépp Sëñ Tuubaa ñaan na ko ci biir xasida gi ci biir xasida gi sëñ bi ñaan na ci ba ñaan ci muy ñaan boromam suñu borom def ko moom muy mbégum mboolem jullit ñi waaye Sëñ Tuubaa tamit ci biir xasaayit gi mu mel ne avocat bu taxaw ci kaw turbine di layal ay client nga xam ni ba tey xamaguñu ku àgg ci lay wi Sëñ Tuubaa indi ci Matlaboul Chifaai ci avocat yi taxaw ci turbine yi di layal seeni client ku àgg ci dayo boobu waaw wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaqisum bi kusi zanbihim fa innahum wa in asawka ya ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdanuhum la taqdiru ala balaika li du'fin yazharu xulubuhum laysa tamilu abada ila siwaka min huna ila gada lakinnama talazzul jawarihi afdahumu iqbayil qabahi kon nag fala tuwaqisum bima la yanqusuk walahum habil lazi la yanfa'uk loolu ci gàtt rek Sëñ Tuubaa daf suñu borom na nga musal mboolem jaam ñi na nga leen may jàmm na nga ñeewant jëme ci ñoom te bu leen jàppe seen bàkkaar yu bari yi ndax ñoom kat buñ la dee mooy it sàgg na tax rek waaye xam nañu yow rek yaay buur waaw nga xam ne seen yàpp yaram yi wóor na ma ni àttanul sandatu yi lu tax ngir woyof ak néew doole li dox fin yëtëbu seen xol yi te mooy seen ruu gi nga xamante ni ba muy jógee fa muy jógee lu sell la lu set la xam na ni yow yaay buur xulu buum lay sa tamilu abada illa siwaka waaye nag seen cër yi bind gi ko bind ci lu woyof te mooy suuf mooy li gën a woyof moo tax mu bëgg bànneex loolu nga xam ni boo jàngee delluwaatee ci téere yi da ngay gis xam-xam bi Sëñ Tuubaa indi foofu waaw borom daal ye la mu doon wax sax sun takandu foo suraya wa sara fal jismu kuwina min xasiisil xirmidi fa ruuxu kaana nushuuhu wa nuzuuhu min zalika al malayil aliyil amjadi fa yaxi nuza li ardihi bi tasafulin wa yaxi nuza li samaihi bi tasaudi wal maru baynahuma maxaafat furxatin wa nawa xazuufun fil muqimil muqindi loolu borom daal ye day wax ne doomu aadama ñaara ko composé xol te mooy ruugi ak yaram wi ruugi lu koy dundal jaamu yàlla dundal guddi ñàkk a nelaw sonn yaram wi lu koy dundal bànneex bëgg noflaay bëgg lu bon loolu mooy dundal yaram wi nee na nit ki nekk ci diggante bi ñu dugg xëccoo bés bu faatoo nag ruuga dem asamaan ndax daa selloon yaram yi nga xam ne ci suuf lañ ko bindee nag mu dem ci suuf si loolu la Sëñ Tuubaa di wax foofu ne suñu borom seen ruu yi nga xamante ni fa mu jóge woon daa sell xam na ne yow yaay buur waaye seen yaram yi nag gannaaw ci suuf la jóge woon moo ndax mu lay mooy kon nag bu leen ko jàppee ñoom ñëpp na nga leen jéggal ndax bu àndoon ñoom ñëpp du la mooy du la wàññi dara bu àndoon di la topp ñoom ñëpp du la deñ dara kon nag ñoom ñëpp na nga leen jéggal loolu gisaguñu ku taxaw ci tribune layal ku toll noonu lu toll noonu jaamu yàlla yi te Sëñ Tuubaa def na ko ci biir xasaayit gi ci tënk pour daaneel nag xasaayit gi gannaaw Sëñ Tuubaa da ko bind ngir saafara jàngooro li mu wax ci lépp loo xam ne jàngooro la te mooy bañ ab julit waaw yow suñu borom maa ngi lay ñaan na nga wajal xulubana ala tawaadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaburi wala tabaxudin wala tanafuri xata nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin nga xam ne ñaan boromam mu musal ñu ci bañante foñante jëwante yu bon yooyu jikko yu bon yooyu njot lu ñaaw suñu diggante yooyu yëpp yàlla na nga ko tegil julit ñi ba ñu mujj nekk nit ñu sell ñu baax ñu seeni xol sell ñu rafet xol nga xam ni ba muy tëj xasida gi nga xam ni sax wax nañ ni bi mu bindee ba agsi ci maa aflaha al masquulu bi duaay wa ufiya al maridu bi istishfaay foofu yaramam daa woyof dafa wax ni yow yàlla na nga julli ci yonent bi li feek
képp koo xam ne am na soxla mu ngi ñaan di am li mu bëgg yow yàlla na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam li fekk nga xamante ni feebaroon na ñu saafara ko wa ufiyal maridu bistifaa yi wax na ñi ci la jël xalima gi nag nii wali naazimi aydan zaadahu laahu shifaan wa faydan ki doon wax ñu du ko bindal yàlla na ko yàlla doon si wér moo ci teg lii daal ni yaa man yarumu dafa kulli daay falaa tufaarix matlaba shifaa yi wa dum alayhi fil masaa'i wa sabaax wa axlisan tanal shifaan wa falaax bi izni rabbina wa jaayil Mustafa salla alayhi rabbuna kama Mustafa nga xam ni li ñuy wax ni xam mode d'emploi la ko tubaab bi wax noonu la sëñ bi def jëfi ci xasida gi mu mel ni tey ku feebar ñëw ci médecin mu ni la del jël benn doom suba benn doom ngoon boo ko defee da nga tane loolu moo tax sëñ Tuubaa ne yow mi nga xamante ni yaa bëgg a jeñ bépp feebar wala bépp jàngoora bul taxaloog Matlaboul Chifa bul taxali koog moom de sax ci suba ak ngoon del jël benn suba benn ngoon te sellal mooy bul ci bool lu ci bokkul boo ko defee di nga am wér di nga am texe Matlaboul Chifa kon ci gàttal rek mooy ni muy saafara yaram noonu lay saafara ab xol ci jàngoro bon kon nag xasida gaa ngi noonu wa min huna nastawdi'ukum ila maratin ukhra wassalaamu aleykum wa rahmatullahi sakartu li annahu qad saaxani li watani bi nafa ma xani